asalaamaaleykum mbokk yi tey ñu ñëw ak yéen ci planète bi gën a jege jant bi muy Mercure. Mercure nag ab planète rocheuse la comme ni ñu ko bindee fii maanaam ay doj moo ko formé moom zéro satellite connu maanaam amul benn weer buñ ko xamal ndax planète yi yu ci ëpp dinañu am weer comme ni ñu amee suñu weer mu ñuy wër ñoom it kenn ku ci nekk daanaka am nga sa weer bu lay wër. ku ci mel ni Jupiter am na 146 weer yu koy wër ku ci mel ni Saturne tamit am na ci lu takku ak yeneen yëpp ñun benn lañ ci am. Mercure tamit amu ci benn buñ ko xamal mën naa am na waaye découvrir guñ ko kon. période de révolution maanaam atam temps bu muy jël pour wër jant bi mi ngi nekk 87 jours 23 heures 16 minutes maanaam daanaka 88 jours yoo jël ci àdduna bi rek. Mercure moom def na at. période de rotation mi ngi nekk 58 jours 15 heures 36 minutes maanaam 58 jours yoo jël ci àdduna bi rek Mercure moom benn fan lay am su àdduna bi amee juróom fukki fan ak juróom-ñett moom Mercure mi ngi am benn fan. loolu nag dina neex a dégg ci ñi jàng alquran ndax yàlla wax nañ ci alquran wa inna yawman inda rabbika ka alfa sanatin maanaam benn fan ci sa borom. mi ngi tolloog junne at loolu rek firndeel na ne fan yi ak at yeeg bokkuñ day dépendre ci fi ñu nekk. Einstein tamit génnee na théorie la relativité d'Einstein loolu théorie buy wane le temps est relatif dafay dépendre ci fi nga nekk. lu mel noonu it la Albert Einstein physicien bu mag boobu noonu théorisé en 1905 ci théorie bu mu tuddee la relativité d'Einstein. xam ne mi ngi ciy wax ne temps nekkul lu fixe le temps n'est pas absolu mais le temps est relatif contrairement à Newton daf ne woon le temps est absolu maanaam temps fépp benn la fa amul différence ci ñaari corps ak conditions yi mënta nekk waaye Einstein dafa ñëw weddi lool ne le temps n'est pas absolu le temps est relatif maanaam temps dafay dépendre ci corps bi yan conditions physiques ñooy appliqué ci moom maanaam accélération ak vitesse am. ñu ñëw tamit ci température Mercure maanaam tàngaay bi Mercure bëccëg bi dina dem ba 700 Kelvin ci tàngaay maanaam ëpp na 400 degrés Celsius jéggi na dayo ci tàngaay ba nga xam ne dund mën a foo am. guddi gi tamit dina dem ci sedd ba 100 Kelvin loolu it jéggi na dayo ci sedd ba dund mën a fa am. lu waral loolu nag mooy ne Mercure amul lu ñu naan atmosphère nag benn couche de gaz la buy wër planète yi di leen protéger su tàngaay naaj bi di ñëw si ñoom wala yeneen rayon yu bon yi jugee ci espace bi heure bu nekk di dal suñ kaw. ñun suñu àdduna bi nag yàlla dimbale nañu bi nga xamee ne am nañ atmosphère mu ñuy protéger su tàngaay naaj bi ñëwee mu segg ko bàyyi lu baax li dugg lu bon li mu delloo ko moo tax bëccëg bi duñ tàng bu ñu rey. guddi tamit atmosphère bi mooy téye tàngaay bi ba nga xam ne tàngaay bi lépp du génn ndax su ko téyewutoon lépp génn konoon àdduna bi sedd dina jéggi dayoo guddi bu kenn du fi mën a dund kon loolu ci lu ñuy sante yàlla la. kon nag loolu moo nekkoon épisode ci Mercure dinañ jàll ci yeneen planètes yi benn par benn incha allah gën koo leeral wasalaamaaleykum wa rahmatullah.